xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Ardo Gningue di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal moom itamit tey daal dinañ koy jébbal akub convocation ngir mu dem daal di uy ji ci biir cybercriminalité ci réew mi di Sénégal. lu sabab nag kooku di Ardo Gningue ñu daal di koy convoqué tey ci biir cybercriminalité moo ngi daal di bàyyeekoo ci émission jàkkaarloo bu mujj ci bi nga xam ne kookee di Amadou Ba ginnaaw bu Badara Gadiaga waxee woon que ne waa parti bii di Pastef amuñ benn leçon de morale bi ñuy joxe ci réew mii di Sénégal ndax seen leader bii di Ousmane Sonko dañ ko condamné woon daal di koy jëmale ci corruption de jeunesse daal di wax que ne da doon yàqataan akub xale bu jigéen te li ni mel moom moo sababoon ñu daal di koy teg ci ndoddam donc waa parti bii di Pastef amuñ benn leçon de morale bi ñuy daal di joxe ci li ni mel na kookee di Amadou Ba daa xamaloon kookee di Badara Gadiaga que ne en réalité premier ministre bii di Ousmane Sonko dañ ko toppee woon viol ak menace de mort nee nag ginnaaw ba mu taxawee ci kanamu yoonu réewu Sénégal ñooñee corruption de la jeunesse lañ jëloon daal di koy teg ci ndoddam nee nag daan boobee buñ ko doon tekki day mel ni que ne kookee di Adji Sarr dafa daal di nekk aku prostituée bi nga xam ne da doon recevoir ay clients te clients yooyee premier ministre bii di Ousmane Sonko moom si la daal di bokk. ne loolu la yoonu réewu Sénégal daal di jël daal di koy àttee coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi. ginnaaw ba jàppante boobee nag jaaree ci diggante Amadou Ba ak kookee di Badara Gadiaga kii di Ardo Gningue moom dafa amaloon ako poste daal di koy jëmale si li ni mel daal di wax que ne kookee di Adji Sarr kon moom ci endroit bu mu nekkoon endroit la bi nga xam ne ay prostituées ñoom ñoo fa daal di nekk te premier ministre bii di Ousmane Sonko moo nekkoon client bi nga xam ne moom lañ doon recevoir ci biir endroit boobee. ginnaaw ba Ardo Gningue yëkkatee kàddu yooyee nag si le procureur de la république daal di autosaisiru daal di koy oolu tey ci kanam yoonu réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.